Riga TV. Bienvenue sur Riga TV. Riga TV. Riga TV. alaxira fa sooxo bi maanaam suñu liqaay yow ma ko moom ko defe ne yàlla amul boo eggee foofu da nga jot sa wàll. waaye léegi sëñ bi luy saafara yi léegi sëriñ si nag lan mooy saafara ba ndoona yéen fi bàyyi woon ñu mën koo àggale ci yoon wi wala fi ñu toll. oto bi doxin wi gawar moom da nga koy wax ak chauffeur bi ñun ci pan yi nga xam ne buñ jógee bu baax ñu daw boo tegee sa tànk yaa leen taxaw loolu lañ bokk rek boo dox loolu dox boo taxee mënuno duñ jiital suñ jiital nag duñ ko sëkkata fi ne imaam dañuy tere nga jëkk koo rukkoo jëkk koo sujjóot jëkk koo siggi kon sa laajin woowu wàcc na ma daa jàll ca kan. déedéet dama ko laaj bi kay yaa ko soraa sëñ bi déedéet képp koo xamante ni jëwriñ la rek laa bëgg a laaj sëñ bi déet képp koo xam dana topp sa ginnaaw laa bëgg a wax kay ndax suñ tuddee yoon bi Baye Fall lan tudd sax ndax Baye Fall moom defal mu def bàyyil mu bàyyi la dëkk wa maa aataakum rasuulu faxuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahuu dañ ni sant nuy def ñi dina tere nuy bàyyi dañ naan lu dul dëgg du yàgg waaye fi ne fen ba mu sosoog léegi kañ fa bee la rabbika maa tukazzibaani donc moom téere bi wàccandoon te fëragut bis bu seen nga jàkkaarloo ku ko def. kon sëñ bi ñu jéggi laaj boobu ñu ñëw ci ndogu yi nag sëñ bi ndogu yi nga xam ne itteel na lool te ku nekk xam na ne jaamu yàlla la loolu mën nañ cee dellusiwaat cosaan li kan moo ko fi indi woon ak nan la tëddee woon ak yooyu. ndogu yi de moo ko war a ànd rek ndax woor leen tey dog la yonante bi santaane sëñ Tuubaa moom la doon def moom la santaan nit ñi ba mu tàmbalee woor nag la ko Seex Ibra tàmbalee toggal ndogu dama leen noonu ndog yi dañ koo togg yuti sëñ bi donc bu ko dogee neex nanu bu ko sotti woon ca kàmb yaat neex na noonu daal togg yuti sëñ Tuubaa leen ñor innamaa nut'imukum li wajhi llaahi laa nuriidu minkum jazaa'an wala sukuuran daal la nekk ñoom nag ñooy xam nañuy defee suumu li ru'yatihi wa aftiruu li ru'yatihi wa in xumaag yooyu dama leen ne noonu dalu ndax noonu jàkkaarloo noonu kenn kiyal xëy na tey ak feeñ na démb amu ci noo ngi jàkkaarloo kenn koy def bis bu nee tey la rek nu jàpp boo bis di ko ci def ndax noonu yi nga tërale bu nit ñëpp doon def dee su déglu te kilifa yi ci weer wi feeñ na sëñ bi nee na weer feeñ nag sëñ bi nee na feeñ njaareem googu am na ñu fa gisan weer sëñ Tuubaa ne ko gis na nga sël mujj saytaane nga gis buñ bëggee wi ci losigu nag ni méthode yi doxe léegi da ngay fab sa taalibe teg ne di wéyee sam xel tem xel nag bokkut ak diini inna diina indallaahi islaam wa maa arsala rasuula nu mu koy waxee inna wala si arsala bil hudaa wa diinil haqq liyuzhirahu alaa diini kullihi loolu de la wax. suñ ba léegi ñu dellusi nag ci méthode yóbbu gi ñu koy yóbbu ci yoon weeg yooyu ñu gis ne tey priorité bi ci am mooy saa bu Baay Faal yi di dem di yóbbu ndogu lépp luy dox ci télé bi wala ci yoon wi gàllankoor mën nañ koo tuddee mën nañ koo bañ a tuddee ga waaye dina baare ay nit daal dina taxawloo yéen ngeen di dem ndax beneen méthode yóbbu dafa amul wala nii ngeen di def mooy li leen soob rek. noonu de nii leen ko daan yóbbu naka jekk ban ko dalee yóbbu yoon wi amagu fi dëkk bi xumbeegul nii nit nag boo ko fekk see ca cosaanam booy ba nga nangu ab dëkk daal boo fa ñëwee nag ca borom dëkkee woon nag lu waayam fëtëral booy ba nangu cee jaar ak moom ñi ko yóbbu yanu ko yutti sëñ Tuubaa la ñuy def yoon wi dox diggante kër sëñ Tuubaa ak Cheikh Moustapha kay te du nangu dara sakk ko na ko sunu waajur ya daan doxe lan ko fas yéene dox mi ngi mel ne nga naan ni ñuy jëmee Tuubaa màggal see ak ni tëli bi xati ndax amut weneen yoon buñ yebaloon avion yi ñëw de wala ñuy wutal nu yoon ci kaw buñ fi waree jaar nu jaat waaye buñ yóbbuloo buñ jaarloo ci kaw it nag ñani yuti ndog yi nañ leen fekk ci kaw nu taajal leen ko daa am buur boo xam ne ba mu nee nañ rey mag ñëpp ñi rey mag ñi am ko denc maamam ba mu ne léegi nag kër gu ne diggante asamaan ak suuf laa bëgg ngeen liggéeyal ma ko kooku daa dem déy ko maamam ca sàq ma mu ne ko da ngeen di wut bagage yi ba noppi ñëw ma wax la ñu wut yi rabat yi ñu war a rabat def sàkket yi ñu war a sàkket dagg xer ji mu ne ko boo demee ne ko wut nan bagage yi ba mu yemb nga rëddal nu fi ñu ko war a defe ci des ba mu ko waxee mun leen mag des na ci dëkk bi waaye nit kenn ko yuti daal fan ko fekk xam yoon ci jëm lan koy jaar bu nekkan ci asamaan yi Ababacar ba yonente bi rañaan ci suuf la ko nit daa del si ñibbi si ne ko rañaana naa mu gëm ko rek bu ko ne na naan demit fi ne bu doon julli ba la ngeen ko def dem asamaan fa ko yonente bi jote kon du ngeen julli fi ko mën a jaare lan koy jaar rek daa ñëw ne leen nii lañ ko doon defee ca kaw rek ngeen di ko ci fekk sàlloo comment raaytu boo ni usalli sëñ daa mel ne ku nekk fi nga nekk ngay gën a dëgëral waaye yow ba léegi mel na ni julli taxul nga jox ko dëgg ñi koy def àq jeeg yooyu
ci ni nga ko jàppee. jàppi moo ko ne ni ñuy def ci aada la de waaye daa bari war kaw maaraaki xi na ji daa bari ñu koy def te fi ne seeni xol julliwut la si nam an salaatim saaw na ci la nekk fooy lil musalli na ci la nekk yàlla mi xam xol xam na ñuy jullee comme maakaana salaatum indal bayti ilaa mukaaha ne ci la nekk kon maanaam julli nag ca xolu borom ak postéefam ci lay wér te am nañu yàkkamtee sëlma ba dellu ci lañ doon def fi la ñuy def ak bàyyi ba ñuy nodd nga ne ci sa bopp bañ rawee la ñaar rakk nga ñëw di def ba'da salaam ak xabla te fi ne yàlla dalaa war a ñor gën laa ñor sa bopp waaye daw di julli jeeg daw rendi ji dañ ko tere te bis bu boo toogee ci jumaa ji gis ñu di ko def feneen foo demit gis ko waaw léegi ñu dellu si laaju daaw ba xam nga julli gi moom dama gis comme xañ ne julli farate yeeg yooyu waaye gis nañ lu mel ni idi yeeg yooyu ngeen ko julli loolu lan nga nu ko mën a jàngalewaat ci yoon wi idi de moom du julli farata ñi ni àndal liggéeyu sëñ bi daal lu ci ne day am termination buñ ko defee ba eggal daal bis bi lañ leen war a woo won leen ne li ngeen doon liggéey jeex na sant nañ leen ci gërëm leen ci maaka daa am tawaaful xudóom am tawaaful widaa te bokkut a salawaatul xams ñu del si ci comme ni nga doon leeral noonu rek ci wàllu ndog yi yóbbu kii noonu nit ñi xañ na laaj yu ci bari yuy tàbbi laaj nit ñi lay doon te comme gis nañ koo xam ne mën naa tontu nit ñi ñiy laaj te ak ñi nga xam ne dañuy bëgg ku leen laajal di nekkaale seen xel léegi sëñ ma defe ne woon ñàkkoon mooy xañ na taxoon na ñuy defee noonu waaye léegi comme mooy am na mën ngaa yóbbu ndogu ci ay minutes yu gàtt ci oto yi ak yooyu ñu jàppoon ne loolu xañ na loolu nit ñi di ko kii ndax waxtu wi sax li ci ëpp lépp mën naa cee wax sax ne rawatina sëñ Seex ndax sëñ bi xañ ndogom mooy gën a guddee fekk nit ñi dogg seeg yooyu ñu bari ñi ci des si jëm si seen kër léegi defe na no oto yóbbu woon ko ci oto xañ na tali bi moom boo ko yóbbu woon ci oto du ñëpp ay dugg oto tali bi moom toujours oto kuy doxoo ci daje kii toujours nag dañoo wax ne ki yor oto moom bu daje kii dox na ko may mu jàll buñ daje woon nag ñiy dem ci làmb ji dañ leen di may buñ daje woon nag ñiy football dañ leen di may te lii nii defe ko gën foofu te dama leen dëkk bu nekk ka nga xam ne moo fa yor sa teraanga borom oto bi moom solde bañ koy fay ci sëñ Touba tax ndax kii siyaare sëñ Touba ci la yem ba ñuy terali sëñ Touba nag fa sa teraanga di jóg nag bu fa teraanga jëmee waroo ko yàq te ban ko fi dalee def loolu amagut bu fekkee ne mooy rek a dem mooy yóbbu nit ñi màkkate buñ fa eggee dañ fay wacc mooy di daw di wër Kaaba kon nañu wut mooy ni ñuy wëree Kaaba ga bañ a dox wasuraata jaali fi banni masil de santaane wuñ ci nga dugg oto te buñ bëggee lu gaaw rek oto gën a gaaw tàng sëñ bi xanaa laaj benn bi mu jëm si ci yow ñu bari dañuy wax ne gëm ak gëmm waaye dafa mel ni ku doon wax sëñ Seex da ngay wax ne da gëm na waaye xañ na doo mën a wax gëmm gi dëgg ci analyse am ak yu bari yoo xamante ni fi ma war a gëmm de gëmm naa sa daa ko jëmee ci li ma war a gis rek wala ca des nag moom damaa xoolu jëm ci bay gëmm xam nga gëmm moom bañ a xool jëmee foofu ak gën a noppale yenn bët laa yor ci sëñ Tuubaa laa ko xool jëmee Cheikh yi jéem maa xool leneen ba di ca gëm leneen loo xam lu ne loo xam ñaaram lu ne rek da nga ko jéem a lijjanti ba nag damay fexe ba xam leen li yem ci léegi ñuy dëkk nag ci wàllu waxtaan ci àdduna ak taalibe yeeg soññanteeg loolu suñ bi ak Serigne bienvenue sur Serigne TV.